abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. asalaamaaleykum mbokk yi taskatu xibaar yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñi fi teew tey di nuyu tamit ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan ci seen kër di wax ne tey ñëw nañu fii accomplir suñu devoir citoyen ñëw voter di rafetlu lépp di nuyu ñëpp di sant ñëpp mais surtout di jéggalu sénégalais yëpp ndaxte umpul kenn ne campagne électorale dafa metti na ci leader politique yi metti na ci candidat yi mais surtout metti na ci askan wi mu nekk 3 semaines yoo xamante ne dugg nañ ci gox-goxaat yëpp jéem a wax ak ñëpp et surtout sénégalais yi dégluñu mais ñu attention mais ñu cër donc mënuñu di leen sant mais di leen massawu coono militant yi ànd ak ñun fépp fu ñu wëlbatiku ci Sénégal ñi ngi fa woon ñii dox nañu ba seen dàll yi dagg donc vraiment sama kàddu gi jiitu kàddu cant la ak ngërëm ak massawu coono di wax ne lii mooy démocratie képp kuy xeex ba dugg ci langum politique bis bii moo ko waral moom mooy bisu vote nga mën a dugg ci sa bureau de vote tànn ki la neex ki la doy ci kàddu yi mu wax ci li dalal sa xel nga voteel ko mais ñaan yàlla lii nga xamante ne def nañ ko ci 24 mars 2024 te mu feddali wane ne ñun suñu réew Sénégal atteindre na sa maturité démocratique tey tamit dañu ko wanewaat c'est vrai campagne bi du woon bu yomb campagne bi métti woon na bëri woon na ay tolof-tolof wante alhamdulilah nañu sant yàlla ba tey ñu mën a dugg et puis passer une élection vraiment dans le calme ci jàmm ci salaam ku nekk voté ki la neex di ñaan yàlla nag jàmm ji nga xamante ne moom la ko bis bi tàmbalee tey ñu jeexalee ko noonu incha allahu rabbi di xaar résultat yi et surtout ku nekk yi tamit respecté ndogalu yàlla lépp nañ ko delloowaat ci loxo yàlla suñu boroom moom mi nga xamante ne moo mën mooy fal te gëm naa ne moo xam li gën ci Sénégal te dinañu ko defal incha allahu rabbi mais saisir opportunité bi tamit remercier ak féliciter suñu coalition sàmm sa kàddu mu nekk un bloc générationnel boo xam nekk ci ñun am na loo sacrifier am na loo bàyyi fàtte nga sa bopp pour que ñu mën a ànd booloo coalition yi bëri na mais suñu particularité coalition moom mooy am nañu tête de liste muy Barthélémy Diaz mais c'est une coalition de leaders donc ku ci nekk ci ñun am na loo bàyyi ma gis ci benn simplicité jiital gi ñu jiital Sénégal man en toute responsabilité dalal na sama xel am yaakaar ne nag lii nga xamante ne ñaan nañ ko Sénégalais yi mooy l'opportunité pour que ñu liggéeyal leen dinañ ñu ko may ndaxte fii ñu jëm di pencum ndaw réew mi li ñu bëgg rek mooy taxawal fa askan wi li ñu bëgg mooy mën a liggéeyal Sénégalais yi te gëm nañ ne suñu expérience suñu expertise war na mën a dalal xelu nit ñi ba mu wóor ne buñ fa duggee incha allahu rabbi duñ fa taxawal keneen kudul le peuple sénégalais donc maa ngi remercier ñëpp di beral nag remerciement bu particulier à la presse wax dëgg fa yàlla la presse nationale surtout ñi nga xamante ne àndoon nañu ak ñun ci terrain bi yombul woon metti woon na torop campagne bi et puis dafa guddoon 3 semaines mais vous avez été là et souvent tamit dinañu fàtte ne ñun suñuy message ak suñuy taxawaay pour que mu fës yéen a koy fësal donc ñu ngi leen di féliciter ñu ngi leen di remercier di leen jaajëfal ci lu bëree bëree et surtout yi tamit njaboot gi kenn mënu leen fàtte ñi nga xamante ne tey ñoo tax ñu mën a taxaw fii te am doole léegi nag man Anta Babacar mënuma bañ a wax ak waa ARC l'alternative pour la relève citoyenne les responsables les militants dama leen di féliciter parce que dañoo battre campagne de belle digne et forte manière dans la discipline dans la rigueur sans acte de violence ni quoi que ce soit donc vraiment mes félicitations et mes remerciements à toute la famille ARC de lépp teg ko ci loxoy directrice de campagne de la coalition Sàmm Sa Kàddu di honorable Lalla Aïcha Fall maa ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm di wax ne nag ñi ngi ñaawlu tamit toutes les formes de violence yi nga xam ne gis nañ ko pendant cette campagne gëm naa ne loolu du politique en tout cas ñun du suñu politique donc ñi ngi ñaan yàlla élection yii di ñëw ñu bañ a am xeetu violence yooyu parce que ñi ciy gaañule wala ñi ciy yàqule wala am na ñaar ñoo xamante ne jot nañ ci perte seen bakkan ñàkk seen bakkan loolu mënuñu lu di ko ñaawlu ndaxte bëgg a liggéeyal sa askan warta mën a méngoo ne da ngay xiiroo wala da ngay ŋaayoo politique mën na ànd ak xëccoo
mais surtout xëccoo boo xamante ne dañ koy teg ci débat d'idées na nga am nga xam-xam bëgg nga liggéeyal sénégalais yi da ngay taxaw nga wax ko wante jarul noono te dañ ko xaw a gis nag ci campagne bi te loolu dafa ñaaw kilifa day reste kilifa te incha allahu rabi sénégalais yi xam naa ne mën nañoo tànn ki leen doy mën nañ sax toog seen kër yi ñu votel la coalition bi gañeel ñëpp incha allah bi nga xam ne moo tere xale yi mbëkki c'est la coalition Sàmm Sa Kàddu. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.